mbokk yi ñoo ko gisandoo yaakaar naa ne lii doy na waar lool benn car rapide la bi nga xamante ne nii dafa demoon di robi ab néew waaye nag car rapide bi ñu si nekkoon nee nañu amul woon ay frein fi mu ne nii nag gis ngeen ko dafa saaraan daw jubal wutali li nga xamante ni moo di centre aérien bi jàkkaarloo ko armeelu Yoff yi daal di dugg miiru centre bi ba nga gis ni oto bi ku ko gis xam ne ñi ci nekkoon yaakaar naa ni am nañ ay sog yu doy waar waaye alhamdulilah sunu borom dogal na ne kenn wàccu si liggéey waaye li nga xamante ne moo di góor gi ñu yeboon doon ko robi ñi nga xamante ne moo di ay doomam nekkoon nañ ci oto boobu waaye ñett ci xale yooyu jëlee nañ ci ay tànk yi damm seen mag nag ñu déglu ko. waaw oto bi moo amul frein dafa njëkk def benn virage fee di bëgg mbëkk miir après ñuy wax ak moom mu ne apprenti bi mooy dawal du chauffeur bi mais bi mu ñëwee bu mu yéegee doodaan bi lañ soog a xam ne carrément kii amul frein bi mu ñëwee nag bu mu yéegee miir bi fii xam nga rek ñun ñëppay tiit quoi mais xam nga néew lañ yoroon. xam nga rek mais yàlla def nañ sutura ay damm rek lañ am quoi. ñaata nit ñoo nekkoon ci oto bi. non bëri nañ war nañ mën ay 15 daal. parce que brancard bee tax nit ñi mënuñu toog. waaw ñëpp am ay blessures. non du ñëpp. du ñëpp parce que man ci presque si buntu bi laa toogoon si bit si entrée bi quoi. mais ambulance yi aussi ñaata ambulance ñoo fi nekkoon ñaata. 4 ambulance ak beneen kii ambulance bu weex bi. sapeur daal ñëw nañ ay 4 auto sapeur. léegi rob bi naka ngeen di def. non rob bi nañ ko. robi nañ ko waaw parce que ñun bi ñu occupé booy yi fii jëla yeneen paa yi jël kii bi robi ko quoi. fan lañ leen yóbbu ban hôpital. CTO. waaw CTO. yéen bi man Wuri laa tudd Wuri. Wuri Diallo. waaw. ay pël ngeen. ay pël Fuuta lañ waaw góor la suñu papa la waaw suñu papa la quoi. léegi yéen bi mu njëkkee def kii bëgg a yenu miir bi est-ce que foofu wóorul woon ngeen gënul woon dal xel ngeen wàcc parce que déjà foofu xalaatoon ngeen ne amul frein. frein nu muy taxawee la amul frein du taxaw. parce que foofu la enchaîné génn dugg bi ñu génnee autoroute bi pont foire bi bi muy viré virage bi dafa gàtt mais ñun sax dañoo jàpp ne xamul virage bi parce que ni mu yëgee trottoir bi quoi dañoo jàpp ne kii xamul virage bi loolu moo tax mu yëg trottoir bi mais bi mu ñëwaatee ba ci rond point bi mais ni mu duggee rond point bi tourné xoolul gauche xoolul droite lañ xam ne kii amul frein. sa ñaata frère ñoo nekkoon si oto bi. waaw ay 4 man maa nekkoon 5e bi. ñoom ñëpp dañu blessé. waaw dañoo damm. ay damm waaw. waaw sox bi depuis oto bi nar a këpp yàlla ñuy dimbali rek mais sinon oto bi amuloon frein quoi parce que bi ñuy ñëw apprenti bi dañu ko laaj mu ne ma man maa ko laaj maa moom ñoo nekkoon si ginnaaw ma ne ko oto bi est-ce que am na frein mu ne ma kay am na frein mais oto bi dañu ñëw oto des fois day mel ni waaj a këpp quoi ma ne ko yow est-ce que yow mën ngaa dawal mu ne ma si mën naa dawal ma ne ko léegi doo wax apprenti bi mu di wàcce yow nga dawal parce que kii mënul dawal man am personne maa ko laaj ma ne ko yow est-ce que kii mën na dawal mu ne ma ci mu ngi doog a commencé dawal ma ne ko mu ngi su commencé doo dawal nga koy jox oto ma ne ko léegi yow na wàcc yow nga dawal dañu ñëw ba si virage bi ñu ñëwee si virage bi oto bi dévié mu ne ma frein bi dagg na ak kii la wàcce moom dafa wàcce rek man ma topp ko ma sant rek góob bi ma wàcc mu wàccee rek kii la oto bi saaraan fi mais heureusement kenn nekk fi woon bu kenn nekk fi dana rey ñu bëri fii. kon su ma la déggee ñoom yu xamoon nañ ne oto bi amul frein. dama ko sentir man moom si boobu apprenti bi sa ko sentir. waaw moo daa apprenti bi wàcc man ma topp ko man ma wàcc. avant muy mbëkk fii boobu man dama tëb. man parce que moo ma ko wax mu ne ma oto bi frein bi dagg na waaw amul frein kii laa wàcc man dama tëb. man heureusement man ñu ngi jógee Patte d'Oie Buldeuse oto bi Patte d'Oie lañ jógee Patte d'Oie Buldeuse fii lañ jógee yoon bi quoi. bi ngeen di tëb fa oto bi waaw oto bi doon daw métti sax. léegi yéen lan ngeen di xaar par rapport ak police ak gendarmerie par rapport ak xeex bi am nii oto yi amul frein lâché nag yoroon ngeen. en tout cas daal man dama ko sentir moom si boppam apprenti bi nekk ci ginnaaw moom ñoo nekkoon ci ginnaaw parce que oto bi dafa feesoon am nañu yëg ci kaw quoi mais moom dafa sentir ne oto bi day dem ci la wàccee bi mu wàccee mais mu ne ma frein bi dagg na bi frein bi dagg man ci laa ko topp man li ma daanoon glissé loolu moom xoos sama tànk. mais man dama fëgg oto bi laajal kii nekkoon oto bi man dama fëgg oto bi pour mu taxaw. waaw mais ñu instant yi ñu am ay blessé yoo xam ne comme centaine de personnes yóbbu nañu leen hôpital ñu dañu tal ay chauffeur waaw ñun tal ñu yooyu. léegi ani chauffeur. chauffeur moom yóbbu moom aussi dafa blessé gravement blessé il est gravement blessé aussi. fekk fi benn soog bu doy wax ñu dégg fee sànq ñu ngi naan bu fekk loolu monsieur le maire dina xaw a ñaaw ndax jàpp nga ci ba ambulance yu bëri ñoo ñëw teel a évacuer ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci rapide bi ñu bëggoon nga ñëw ak ñun tuuti ci soog bi ñu fekk. waaw dafa di loo xam ne lu metti la lu tiis la ndax nit bu sa mbokk gaañoo que li la war mooy accompagner ko dem robi ko ñoom yéene boobu la ñu amoon di ko motali yàlla ñëw ak dogalam ñoom ñi bi ñu ñëw c'était pour dem enterrer ji benn corps
mais finalement oto bi def dérapage dugg fii bon sant yàlla daal am nañu 18 blessés d'après les sapeurs bon bi ñu ñëwee situation bi dañu ko fekkee xamoon naa ni ça dépassait un peu les sapeurs j'ai tapé sur les autorités administratives du pays permettez-moi aussi ma gërëm le préfet de Dakar parce que bi ma ko waxee ak le maire de la ville de Dakar ñun ñett dañoo def le link tout ce qu'on avait comme ambulance disponible dans les parages ñu mujjee ko réquisitionné sapeurs yi def 3 voyages ñun tam ñu def 3 voyages. da nga si tombé wala da nga àndoon ak ñoom. non ma xëy na yàlla la man fekkee naa jullee bi dañoo jullee ba pare ma jéggalu parce que dama amoon rendez-vous à 15h ma bàyyi leen ñuy dem en cours de route lañ ma woo ñu ne ma def nañ accident ils ne parviennent pas à voir les sapeurs il fallait que nag bakkan dafa fort ma bàyyi sama réunion def demi-tour mais de là-bas bi ma woowee sapeur ñu assuré ma ne ma am nañ benn car man leen ni ma déggee il faut ñu am deuxième car ñoom ñu dolli deuxième car bi ma ñëwee tey moo xool situation bi ci la demandé sur la tapé à toutes les portes ba ñu am en tout pour tout je crois qu'on a eu 7 ambulances yu ñëw participer ci événement bi. gis nañ ne lii xaw na bëri fan yi passé yan mesure bi boo nga xam ne ci autorités yi ngeen bokk yan la autorités yi war a jël si lii ndax oto boo xam ne amul frein aussi jël ay nit ñoo xamante ne dañuy robi parce que lii doy na waar mënoon na gën a métti. waaw am na déedéet dafa am ñaari affaire oto yi la ñi leen di délivrer kayit je crois que ñooñu la ñu war a jàppee ay criminels parce que borom oto bi deful dara suñu ne ko woon sa oto baaxul du daw mais ñi ko délivrer papier ñooñu ñoo am responsabilité bee beneen bi tamit ñun population bi war nañu xaar suñu bopp c'est pas que dañuy dem enterrement rek dañuy duy oto bi surchargé dañu waxante dëgg tamit bu ñu dem enterrement nañ yem ci oto bi li mu mën a jël mais c'est pas que dañuy dem enterrement rek jul ci kaw heureusement que oto bi débordé wul bu bari mais am na oto yoo xam ne da ngay gis li ñu yeb ci kaw moo ëpp li nekk ci biir mais bu doon loolu fu ñu jëm donc je crois que du ñu bàyyi nag ba événement yi am ñuy commencé di jooy bu wax dëgg jotee nañu waxante dëgg li waxante dëgg mooy lan oto 30 places na jël 30 places oto 40 places mu jël 40 places mais oto 25 places bu bëggee jël 60 places c'est pas normal loolu nag ku nekk na nga xool sa diggante ak yàlla nga xam sa part de responsabilité nga doxal ko c'est pas le politicien c'est pas le policier c'est pas keneen ku nekk ka nga doon yaay jouer sa responsabilité. lu yàlla tudd parce que ñoom yiw lañ doon wuti dañ doon yóbbu rob di wuti am yiw kon nag ñun Sénégal yëpp nañ nangu di lii ndogal yàlla lu war a am man mii kenn xamul kañ laay dee kenn xamul tey laay dee kenn xamul suba laay dee. waaye sëñ bi est-ce que jaadu na oto bu amul frein aussi ngay yeb ñoo xamante ne dañuy. mais moom bu yëgoon ne oto bu amul frein est-ce que moom dina yeb ñooñu di ko indi fii dama lay laaj ah xam nga dafa xalaat ne otoom amoon na frein booba mais ku nekk man na may sama oto laa yor man na may dawal ba ci yàgg affaire bi dam ma mais damay négocier ba génn ci. waa léegi lii nii lan ngay wax ci lu mel nii yow tamit li ngeen dëgg la dégg nañ la comme ni nga waxee ni chauffeur nga fekk la fi aussi. waaw mais est-ce que voilà frein yi dafa dagg. comme ni nga waxee nii nga ndogalu suñu borom la ñu bañ a wax ne ñoom ñoo ko tey wala leneen. waaw non da di ndogal yàlla suñu borom rek parce que lii mënu ma ci wax leen lu ndogal yàlla suñu borom la parce que bu doon ma ne bu ko yàlla namee nii lay demee waaw bu ko yàlla namee ni man loolu noonu lay demee nii lay demee kenn xamu ci dara yàlla moo xam waaw parce que ñoom yiw lañ doon wuti. yow kon jàpp nga ne frein yi fi la dagg. ah yàlla moo xam man fekkewu ma ko dama lay wax lu leer ndogal damaa fekke accident bi rek waaw dama ciy wax loo xam te ni bii ëllëg fu ma mën a taxaw ci yàlla ma wax loo xam te ni bii lii mën naa dal ku ne ginnaaw kenn deewu ci nag ñëpp nañ àndoo sant yàlla man loolu laay ñaan rek loolu rek laay wax man.